kooku ku ko def di nga gis li nga xam ne nii mooy ak jàppandel ci sa bopp. ñebbe dafa bokk ci boo amee njaboot ñuy jëfandikoo suukar. léegi bu ñëwee ci lii nga xam ne moom mooy ñebbe nag am na ñebbe bu weex am ñebbe bu xonq am ñebbe bu ñuul muy ñetti couleur yu bokkul. mu mel nag bu ci nekk nag gis na ko saraxe nit bu nekkee ci xat-xat bu ci nekk mën nga ci def liibar wala kilo saraxe ko ñetti alxames yu bokkut kooku moom kimtaan la ci ñi nga xamante bi dañuy faral di topp waxtaan bi nit ñi nga xam ne dañoo nekk ci gàllankoor bu méttee métti nañuy faral di saraxe ñebe bu xong ñebe bu weex ñebe bu ñuul waaye bisub alxames dañ koy génne ñu tegal ko ba ñetti alxames nga xam ne ñetti kilo yu nekk benn alxames bu alxames dikkaatee nga defaat même chose benn alxames nga defaat même chose kooku ku ko def di nga gis li nga xam ne nii mooy ak jàppandel ci sa bopp. ñebbe dafa bokk ci boo amee njaboot ñuy jëfandikoo suukar lu bari moo xam ma nga xale ci yam nag fexeel see am lu toll ci kaasu ataaya ba mu fees ci ñebe bi nga baxal un litre ndox ba mu bax nga sotti ko ci bàyyi ko foofu nag soo xëyee suba teel kenn ku ci ne nga xelli ko kaasub ataaya mu naan loolu baax na lool ci li nga xam ne moom la ñuy wax saanu teeñaan saan yu gudd yooyu nga xam ne juróom-ñetti mètre ba juróom-ñeent lii da cee ay lool kon nit ki nga xamante bi dafa bëgg saan yi dee na taxoog lii du ko def ñetti fan mukk te saan yi dañu ki nga xam ne dafa xiiboon tamit mën na koy naan ñetti kaas par bis mag a xale ci yam ba tey ki nga xamante ni maanaam biir bi dafa tëju mel ni xeer nga xam ne dafa dëgër këcc nay jëfandikoo li nga xamante bi mooy ñebbe di ko naan waaye waxuma mu lekk ko ndox mi rek lay xel di ko naan day yombalal day nooyal biir bi day yombalal dem wanag day tax tam lekk yi day gaaw rees waaye day rey saan kon kooku mooy ñebbe kon mu tëj foofu